ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, sayyidina Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, allahumma salli ala sayyidina Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Jërëjëf yàlla, jërëjëf yàlla, jërëjëf yàlla. Alhamdulillahi rabbil alamin, la ilaha illallah. Sant yàlla, julli ci yonent bi, sant suñuy waajur. fas yéene rek waxtaan nag li nga xam ne ñooy ndaw Sénégal ci li nga xam ne mooy xew ci jamono ji fan yëpp ginnaaw ba nu ñaanee nag di ñaan suñu borom mi nga xam ne moo sàq asamaan ak suuf moo sàq doomu aadama sàq ku baax sàq ku réer sàq ku safaanoo maanaam di ñaan yàlla dolli ñoo taxaw li sëñ Abdou Khadre wax rek naan jàmbaar amul pour dimbali moo am. tey dama ñëw rek pour def benn vidéo boo xam ni dama ko jëmale ci ñenn ñi nga xam ni ay ndaw lan topp seen bakkan topp seytaane topp iblis ba tax tey damaa xamul lan moo leen jaral tey lan moo leen jaral li nga xam ni xew-xew Sénégal la te ñëpp xam Sénégal dayo bi mu am ak taxawaay bi mu am lan moo ko may muy sunu mag ñu baax ñi nga xam ni ñoo fi jaar. suñu magu diine yi nga xam ni ñoo fi jaar suñu magu diine yi nga xam ni ñoo ñaan suñu borom ba suñu borom tey Sénégal tey nu mu mel tey ba ñëpp di joxoñ ñëpp di ñu teg bët mag ñu baax ñooñu ñoo tax Sénégal egg foofu tey ay ndaw samay morom samay raq samay mag nekk bitim réew rek baa nekk ci réew mi tey ak technologie fu mu toll nga xam ni facilité mën a wax ñëpp dégg la yomb nga waroon jël sa caméra wala sa appareil wax loo xam ne luy jariñ Sénégal la wala luy jariñ ndaw réew mi la wala yoo xam ni bu ëllëgee bu nuy nettali bi na rafet nga jël sa téléphone rek baa jël sa appareil di wax safaan rek di wax lu neex fu mu gën a ñaawee nga tibb fu mu gën a bonee nga tibb fu mu gën a safaanoo nga tibb jëmale ko ci ñi nga xam ne ñooy sunu magu diine yi ñi nga xam ne ñooy sunu nitu diine yi ñi nga xam ni bu woon ñoom mu ñaaw ñi nga xam ni tey mun naa wax ni que tey am na ñu bëri ñoo xam ni tey soppi nañ doxin soppi yoon ñooñu liggéey nañ ci liggéey bu am solo suñu fàttalikoo ay jamono sëñ Abdou Karim Mbacké mu sëñ Fallou Makarimal Akhlaq nekkoon na fi géejawaay ñëpp dégg nañ jaloore bi mu liggéey fi nga xam ni moom mooy géejawaay ci ndaw ñu fa nekkoon nga xam ni dañu toppoon seen bakkan topp seen nafsu nekk ci leen neex bokk ci ñi nga xam ne ñoo gën a safaanu ci jamono ñooyu ci gox yooyu nga xam ni moo nekkoon ci géejawaay ñoo ngi nag di ay ñoo xam ni dañ leen war a fonk war a am fu leen teg wala am considération bu mag ci ñoom tey ay ndaw ñoo xam ni xaw ma dañ leen yónni xaw ma seytaane moo leen dugg xaw ma iblis moo leen roofu pikir leen ba tax na tey ñuy wax nu mu gën a safaanoo nu mu gën a ñaawee man dama yaakaar ni dañu toll jamono joo xam ni ñun li ñuy xeex te bu ëllëgee jara tiit ndax suñu njaboot yi nga xam ni bu ëllëgee ñoo fiy nekk ñun ñu war a liggéey loo xam ni imaan lay doon ak ngëm yàlla ak ragal yàlla ci ay wax yu rafet ba ay jëf ndax bu ëllëgee suñu njaboot mën a nekk ci loo xam ne nan mën a dalal suñu xel tey ngeen bëgg a génne gëm-gëm boobu ak maanaam considération bi nga xam ne mën a am ci suñu kilifa diine yi ngeen bëgg a rocci ngëm-ngëm boobu ginnaaw ba mu amee ñoo xam ni àbb nañ seen yoon jëlee ko bitim réew andi ko muy beneen diine boo xam ne Sénégal xamu ko te yaakaar naa ne Sénégal diine bi fi nekk gisuma diine bu ko gën man gisuma ko li nga xam ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla suñu borom jaar la ko ci moom muy diine islam sunu mag ñi jël yoon boobu saxal ko Sénégal bu mu dëgër këcc ku mel ni Cheikh Amadou Bamba Alaaji Malick waa Njaasaan waa Ñaseen waa Limaamu waa Layen ak waa kunta yi waa Omarien bi diine jooju ñu bàyyi Sénégal nga xam ni mun naa ko expliquer comme quoi que c'est un gouvernement boo xam ni y a plusieurs ministères yoo xam ni ku nekk da nga war a doxal sa yoon te lépp rek cëppaandaw gi moom mooy ci nga xam ne moom moo jiite nguur gi tey ay ndaw tey yor seen làmmiñ yu ñaaw seen làmmiñ yu safaanoo
seen làmmiñ ñu tilim bëgg a taqal askanu Sénégal ci wax ju bon ak wax ju ñaaw ak di gëstu loo xam ni luy safaanoon la ngir jox ko Sénégalais yi yaakaar naa ni ñun ku nekk man am naa position boo xam ni dama war a joxe une bonne sensibilisation par rapport à la jeunesse sénégalaise maanaam ñu yokkaat seen iman gëstu yàlla suñu borom rafetal diine l'islam bi nga xam ni moom la fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi nga xam ni daj na lu ne ngir taxawal diine ñun ñi nga xam ni ci diine lañ juddoo ci lañ màggee ci lañ yaroo te ñuy wax ci réseaux sociaux yëpp boo demee seeni baay ay nitu diine lañ seeni maamati maam ay nitu diine lañ tey xale yooyu ñooy taxaw tey di wax diine di ko tafal étiquette bu ñaaw man mu naqari ma bëri ci ay morom man mi nga xam ni damay inspiré wu nekk un vrai musulman man mi nga xam damay ñaan suñu borom lépp lu tilimoon sama yaram lépp lu woon safaan dama ko doon doxee suñu borom teggil ma ko teg ma ci yoonu siraatal mustaqim maa ngi leen di ñaanal yal na yàlla teggil leen li ngeen nekkee yal na yàlla suñu borom teggil leen li ngeen nekkee ndax vraiment j'ai pitié yërëm naa leen dal ndax sëñ Mountakha Bassirou Mbacké ma ñëwaatee encore ñëpp dégg nañ ay waxam ñëpp gis nañ taxawaayam l'autre jour dama doon ànd ak benn kilifa ndeysaan benn taximan ñu doon dem Pikine benn góor gu baax ma àndoon ak sama benn mbokk taalibe bu tudd Lamine moom tam laayeen la ñu àndoon dem mais góor gi la mu wax ñëpp dégg nañ ko dal na xel daal dal na xel kooku mag la yàgg na Sénégal xam na li fi xew moo ñu mag fu ba muy judd boobu ñu xaaj ñu bay juddu mu wax lu rafet ci sëñ Mountakha Bassirou maanaam ku ko bëggul ku ne seytaane nga nar fekk nga ndax ñëpp gis nañ ni muy doxee te lépp di diine l'islam sëñ Bay Mansour ak keneen ak keneen ak keneen ñooñu suñu tiitar la war a doon suñu tiitar loolu moo defar Sénégal ndax li yeneen réew yi amul ñun moo leen am mooy lan bu safaan ndaree am sunu njiit religieux yi wax addu safaan bi fay baa ñu joxe ay tegtal wàcc leen kaamil ñaan leen saraxe leen nangam ak nangam safaan bi fay loolu ñu moo leen am Sénégal loolu am kon booy tax may wax booy parce que ñu bokk génération li ngeen def mën naa ko def bu dee xaalis rek ak ay vues wala ay commentaires mën naa def ni yéen ndax xam naa nu ñuy créer buzz xam naa nu ñuy def ci YouTube bi ba nit ñi di ma seetaan xam naa ko mën naa ko mais duma ko def àdduna jaralu ma ko alal jaralu ma ko li naan yoonu ndaw du gaaw man ci laa nekk la patience mais li ngeen di def nekk ci j'aurais préféré mu nekk de l'autre côté pour ngeen servir au moins sax la génération à venir mais wax lu bon rek jëf lu bon rek nekk ci kilifa diine yi nekk ci kilifa cosaan yi kilifa aada yi te ngeen am loo leen war a wax taw leen ko ndaw ñi nga xam ni ñoo ngi topp seen bakkan nekk ci leen neex di sol lu bon baa ñu nekk góor jigéen baa ñu nekk ay lesbienne baa ñu nekk ay topp seen nafsu amuñu kilifa amuñu njiit amuñu kersa amuñu sutura nekk ci YouTube bi nekk ci réseaux sociaux yi loolu ngeen war a wax loolu boo leen doon wax mën naa ànd ak yéen appuyer leen du ma tudd nag seen chaîne YouTube du ma tudd seen tur ndax bu waa ngeen am promotion waaye nag yaakaar naa ni boo leen déggee sama kàddu am na ñoo xam tamit bu ñu déggee sama kàddu te xam li may wax nan xam ñan lay waxal mais Sénégal toll na foo xam ni ñun ndaw ñi dañu war a changer position changer gis-gis am ambition am vision de l'avenir pour que dans les années à venir suñuy raq suñuy doom suñuy jarbaat mën a nekk dans de bonnes conditions kon ku nekk am nga ci wàll parce que yéen fi ngeen toll xam na ngeen def yéen da ngeen fekk bool boo xam ni boolu bernde bu nu teral bool bu rafet en or ñu togg ko togg bu neex def ci lépp lu war muy ceeb diwlin ba mu tooy maanaam def ci ay légumes
def ci tout ce qu'il faut orné ko def ci li nga xam ni moo ci gën muy ndawal que ce soit ginaar wala yàpp li nga xam ni ku gis bool bi rek am envie lekk ko yéen ngeen ñëw fekk bool boobu ubbi ko nit ñi yàkkamte jëfandikoo ngeen jël ndawal li sànni ca xaj yéen lu ngeen def instant yi suñu kilifa diine yi ñoo Sénégal ñoo yor Sénégal seeni loxo man dama naan auzu billahi mina shaytaani rajim defaraat leen suñu toogaay defaraat seen jikko te xam ne Sénégal fii mun leen ko yàq munul nekk ngëm-ngëm bi nekk ñun mun leen ko dindi munul nekk parce que Iblis da leen dugg Iblis da leen dugg mais jàpp leen ni ndaw mi fontoo mag fa nga jëm soriwul ndax am na lu fi ñoom mam bàyyi am na fi ñoom lu fi ñoom mam ji saxal ko mu dëgër yéen ay ndaw yu toll yéen nga ñëw ne dañ koy yàq noonu moo tax nag actuellement nii damay lancer appel rek ñi nga xam ne ñooy suñu jiit diine yi ngeen moytu ndax am na ñu jóg ñoo xam ni seeni faay rek la ñuy xool seeni faay rek ñëw exposé ko ci YouTube bi yéen yaa leen suñu lumière yéen la ñuy roy ci yéen la ñuy xool pour tege ci yoon bi nga xam ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi moom la fi liñ ci diine yi bàyyi kon da ngeen war a nekk suñu roykaay mais boo leen mayee opportunité ay ndaw ñoo xam ne dañu safaanu di jël seeni njumte di ko exposé ci YouTube bi kon ñun ngeen di tooñ ndax bu baax nañ am lu naqari te duñ ci mën dara kon boog maa ngi wax ak ndaw ñëpp ndaw Sénégal nga wax leen ni boo ñamee lëndëm ba ci yàgg nga ñam leer di nga xam ne leer du moroom lëndëm yàlla nañu yàlla soppi ku nekk ci safan yàlla yàlla wëlbal sa xel ba teg la ci yoonu siraatal mustaqiim def ñu ay jullit akkan yàlla na yàlla def Sénégal jàmm Kocc Barma Events abonné leen ci chaîne bi te ngeen joxe seen commentaire joxe seen avis par rapport ak sujet bi nga xam ne moom laa débat moom laa doon développé wax rek lépp ngir Sénégal lépp ngir sunu ëllëg lépp ngir taaral sunu dundin ak sunu nekkin jërë ngeen jëf Kocc Barma Events jàmm xewal